ni ma mel moom ku ne xam ne sëñ Tuubaa la. Matlabul Fawzayni lan lañ ci dëxëñ ci alxuraan lan mooy ngëneeli Matlabul Fawzayni. Eva Matlabul Fawzayni bu ma ciy waxtaan ba suba du jeex ndax damay wax ne bi sëñ Tuubaa di bind Matlabul Fawzayni boobu Tuubaa ci bekkoor la nekk suuf la woon soo xam ne kenn musu faa mooy yàlla suuf la woon sax soo xam ne kenn musu faa tooñ yàlla suuf la woon soo xam ne kenn musu faa dëkk suuf la woon soo xam ne kenn xamu ko woon sëñ Tuubaa wër ko ba gis ko toog ci barabu Serigne Saliou boobu sëñ Saliou nekk tey ci mbaar mi ci xay gi barke lim rek gis nga la fa xew biñ koy gas ndox mi doon génne foofu la sëñ Tuubaa taalif fi Matlabul Fawzayni Matlabul Fawzayni mooy xasida gi ëmb koomi àdduna ak koomi àllaaxira ji jëm Matlabul Fawzayni looy tàmbali Eva te bëggu mu yegg del jàng Matlabul Fawzayni lépp loo xamante ni yaa ngi koy yóotu muy dëgër del jàng Matlabul Fawzayni lépp loo xam ne bëgg nga mu doon sa moomeelu bopp te loxob kenn du ca bokk ni Touba doone ville sainte del jàng Matlabul Fawzayni fépp foo xamante ne nii maanaam bëgg nga ak texe di la fa fekk waxtu wu ci ne mbégte maanaam nga nekk fa di fa bég waxtu wu ci ne del jàng Matlabul Fawzayni fépp foo xam ne boo fa nekkee bëgg nga la nga yor du yokku maanaam dara du ca wàññeeku del jàng Matlabul Fawzayni foo nekk fu nekk te bëggoo faa wéet del jàng Matlabul Fawzayni foo nekk fu nekk te bëgg faa wër del jàng Matlabul Fawzayni foo nekk fu nekk te bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak sa ambam di la fa fekk del jàng Matlabul Fawzayni foo nekk fu nekk tey bëgg di toroxal say noonu del jàng Matlabul Fawzayni foo nekk fu nekk tey bëgg di yëkkatiku di gën a tiim ñi ca kaw del jàng Matlabul Fawzayni fépp foo nekkit nag ngirit nag lépp loo xam ne soxla nga ko moo xam ci biir réew mi wala bitim réew mu di la fekk si ci lu nit ñi sañ da bañ del jàng Matlabul Fawzayni Matlabul Fawzayni alhamdulillahi alkarimi sil minnan ala siqaali bi furodi wa sunan nga xam ne cant gi ko Sëriñ Tuubaa tijjee rek ci boromam dong doyoon na lu ne chakartuhu li annahu xat sàqanii li watte nii bii na fa ma xàq nii nga xam ne xasida la goo xam ne li Sëriñ Tuubaa tënk lépp mën naa ne li ma fi wax yëpp Sëriñ Tuubaa da ko tënk ci biir luy lore du la jege wal taqinaa sara nasaara wal yahud moo xam nag bu mu mën a doon wasara iblis wa kullu sil juhud wal jinni wa dajaali wa sudan fii charqi wal maghrib nga xam ne nit ku ñuul nit ku weex ayu jinni ayu seytaane lépp Sëriñ Tuubaa da ko def ci Matlabul Fawzayni ngir waxuma la Tuubaa waaye ki koy jàng rek du mu am ci moom cër ut ni anee sitaani yaa jalil wa maskini wa kullu ma angul yàllaahu yaa afisu yaasal amri yaa faayiqal nga xam ne turu yàlla yi mu tënk ci biir moom la suñu borom gën di woo ci nguuram gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na turu yooyu yi mu tënk ci Matlabul Fawzayni amul mbindeef moo xam ne dina ci woo sunu borom te wuyu si wu la ci moo xam nag la nga ko cay woowee donte kon safaan la sax Sëriñ Tuubaa ne sunu borom dina la ca wuyu si Matlabul Fawzayni su ko Sëriñ Tuubaa tënkoon ba pare ñaan ci sunu borom ab guerre bu mu dàkk Sénégal barke Cheikhul Khadim Sénégal du jóg ci guerre waaye da koo ñaan ba pare nag dal di ci ñaanaaleel sax mandikat yi nga xam ne dañoo mandi ba pare waaye dañoo gëm Sëriñ Tuubaa waaye ñooñu Sëriñ Tuubaa nee na yàlla sama borom ñooñu bu ëllëgee bu leen dugal sax sawara min abnaa i saman mooy ñi réer mooy ñiy def i ñaawte fa pare waaye bëgg Sëriñ Tuubaa wasrib azaba naari an jumlati man bi ta'allaqu min abnaa i saman nga xam ne nee na nga musal ci ñi nga xam ne dañoo réer mooy naankati sàngara yi ngay xool ni nga xam ne boo leen dàqee sax ñu tudd Sëriñ Fall wala ñu tudd Cheikh Ibra Fall Sëriñ Tuubaa nee na ñooñu yàlla sax nag ma rus si ñoom ëllëg. ci Sëriñ Tuubaa moom la ñuy des am na ñu ci bari ci histoire am kenn ku ci nekk ak li la ci gën a marqué naam bu fekkee ne que jëmm la joo xam ne boo koy tudd sax dafay am lu muy def ci doomu aadama bi kon kooku tey jii li mu jëf ci àdduna yëpp am na lu mu marqué ci doomu aadama bi mais comme li ñuy wax rek kenn ku ci nekk peut-être am na point boo xam ne fa nga gën a sentir que ne fii yëg nga fi sa bopp ci li mu bind wala trajet bi nga xam ne am na ko Sénégal ba Gànnaar Gabon tubaab bi jëli ko fi yóbbu ko fi maanaam parcours am lan moo la ci gën a marqué wala li mu bind lan moo la ci gën a marqué. waaw laaj nga laaj bu am solo waaye laaj nga laaj bu naqaree tontu ndax man su may xool ci parcours Serigne Touba du ma ci mën a wax ndax tolluwaay bi ak sama diggante ak moom ak yërmande ji may am ci moom Eva xoolal koor ni mu méttee xoolal ni ñuy woor ni mu méttee nga woor gisoo ndey gisoo baay amoo ndogu xamoo fooy doge ji àndoog xarit àndoog kenn gànnaa yooyu téere xalima ak daa julli jàpp jàng alxuraan bind xasida yi kuru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak saabaam kenn wéttaliwu la départ génn sab dëkk won say soxna gannaaw won say doom gannaaw won sa njaboot gannaaw won say taalibe gannaaw di dem xamoo kañ ngay del si wat xamoo fuñ la jëme nga génnee Touba sànc Mbàkke Bari dëkk ba mu sànc Mbàkke Bari pour daje fa ak nasaraan bi génnee Mbàkke Bari jëm jeewal jóge jeewal jëm Louga jóge Louga jëm Ndar
jóge Ndar jëm Tivaouane Dakar Conakry Giri Cotonou Dahomey Sassandra Libreville Mayumba ba dellusiwaat juróom-ñaari at yu tegal xamoo fooy fanaan defal luñ la lal defal luñ la nekk ci fitna nga nekk rien que pour adduna bi Sénégal murit yi am jàmm ndax defu ko woon pour ay poosam defu ko woon ngir ay jesneer defu ko woon ngir ay oto yu mu yor wala kër yu muy tabax wala étage waaye ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam wi am jàmm képp moo tax Sëñ Tuubaa def trajet boobu boole ko koor ñu di ko fitnaal di ko tëj ci ay kaso di ko génne. ci YouTube yi comme c'est léegi seen YouTube yi dafa bari ku nekk da ngay toog ubbi sa seen YouTube ñenn ñi faral di ŋàññi yoonu murit sax nekkuñu Sénégal mais da ngay dégg yéen kàddu yi ñaaw yi ñu koy jël dem ba di ko yóbbu ci kanamu xalif bi wala porte parole xalif bi wala ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk yoonu murit tey. barke Cheikhul Khadim képp kuy ŋañ yoonu murit mbala ngay tilimal dara ci yoonu Cheikhul Khadim wii gëmoo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wallahi alazim ndax ku xool li Sëñ Tuubaa daj ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu jur tudde ko dëkk bu mu sanc tuddee ko alxuraan nga xool Serigne Touba carrière am yëpp li mu def sanc ko ngir lislaam ngir yeesal sunna Seydina Muhammad nga ñëw di ŋañ yoon wi xanaa sax bu amee ñuy def lu bon ci yoonu murit nga war a leen a ruuse ki samp yoon wi loolu mooy ak am jom mais ñàkk jom weesuwul xool Serigne Touba li mu daj ngir islam fi mu jaar ngir islam ba pare nga wëlbati ko di ko xas. il paraît que mas nga cee jotee ak Moussa Camara yéen ñaar ngeen di jokkalante ci réseau yi. ci ay kaddu te tey laa ko dàq wax tey laa leen dàq tontu tey laa leen dàq wax tey ñoom ñëpp maa ngi leen di gis maa ngi leen di seetaan waaye la ma bëggoon rek Sëñ Tuubaa defal na ma ko mooy man ñu démasqué leen ba ñu xam ne ñii ay vauriens ñu demul fenn la ba ñu xam ne genre yu mel ni ñoom abi 666 xaw ma ay ñoom Moussa Camara moomu ak ñoom ñi mel ni ñoom ñëpp te nga xam ne ñu ngi wax ci sëriñ bi naka si du noonu ay nit ne ñu loo xam ne demuñu fenn ku mel ni Moussa Camara dama koo xam yar ko nekkandoog moom Fass Mbao mu dëkk Comico mu dëkk Fass Mbao ñu bokk benn marché mu di fa ñëw ma xam ko bu baax xam carrière am xam fi mu jaar xam fameem xam njabootam xam papaam ba ca Gabon ga nga xam ne fa lañ cosaanu lépp xam naa ko kon xam nga kooku jaaxaluma mais li ma ci bëggoon rek mooy Sénégal ñu xam ne kii nit ku dekkiwu dara la noonu la mës a mel loolu laa ci jubloon dem nañ ba àdduna bi xam na ko yaakaar naa ne ba ma génnee ci mu ay vidéo wax ci moom bi ñu demee ay recherche ba xam ne Sëñ Xaadim mii li muy wax dëgg la léegi ana bësu Moussa Camara déggati nga ko déggatoo ko loolu laa ci bëggoon kenn suivratu ko pourtant Sëñ Xaadim ñu ngi may suivre ba tey Eva ba léegi Sénégal ak may suivre yoonu Sëñ Tuubaa mel noonu lu yaay ñaaw ba pare nag yaay mu dellu gannaaw moom day dellu na gannaaw waaye ñun ñu ngi dox ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax sëriñ baa ngi ñuy teral bu baax te nag kanam la jëm waaw loolu moom sikkuwul waaw. jërëjëf foofu la ñuy jógee tabbi ci beneen laaj mu di weeru koor yi nga xam ne ci la ñu nekk ñu bari tey ji ñi ngi woor dañu jàpp ne woor xiifal la bañ a lekk bañ a naan mais xamuñu lan mooy ngëneelu weeru koor boo ñu mënee fàttali lu tax yàlla wàcce koor ak lan mooy ngëneel yi ci biir weeru koor. Eva xanaa xamoo koor yàlla lekk ak naan dong la ci tere xam nga loolu lekk ak naan kese la ci yàlla tere. képp li ci des yëpp yàlla tere woon na ko laata koor li des yëpp suñu borom tere na ko lekk ak naan dong la bàyyiloo képp ci koor te xam lu mu ci jublu nga wër machine bu yàgg di rouler di dox bu yàggee mu paan 11 mois de consommation machine yi di liggéey ci sa biir bi war nga am 1 mois boo xam ne da nga leen di noppal benn 12 heures de temps wala 13 heures yoo xam ne duñu liggéey su ko defee machine day beesaat loolu la ñuy wax mise à jour. yàlla ci weeru koor lay mise à jour doomu aadama booy woor di wër tawat joo mën a am boo wooree wër suñ borom koor gi jëriñu ko dara dafa bëgg ñu wër la mu ci jublu it nag moom mooy ñun li tax suñ borom samp koor xam nga lu tax moo tax Cheikh Ibrahima Fall kenn du moom yàlla bëgg na ñu delluwaat ci araayta lazi yukazzibu bi diini fa saalika lazi yad'ul yatima wala yahuddu ala tahamil miskin lil musallin jeex na gis nga suñu borom dafa la ne maa ngi lay wax ne la ñi fen diine mooy ñi nga xam ne dañoo am ba pare te duñu dimbali miskin waaye nag wëlbati ko ba pare ne ay jullit lañu di julli waaye ñun ñuy julli te duñu dimbali miskin yor lu ne gàññ téye ci suñu poche di dimbali miskin dañoo xamul li ci xiif waaye boo wooree ba ngoon jot nga xam li ci xiif bu koor gi jàllee ba nga dugg ci korite bu nit ñëwee taxaw sa kanam ne la ndekkiwum wala añum wala reeruma di nga xam ne xiif nu mu mel. wàcce na weeru koor aussi pour yar doomu aadama bi surtout bakkan parce que bakkan
lépp lu doomu aadama bi dugg moo ko ci dugal. waaw mais bi yàlla ne bakkan yaay kan may kan daf ko sàllawlu mais ba mu demee ba teg ko xiif ci la doog a kennal yàlla. gis nga nit boo ko bëggee yar xiifloo ko marloo ko boo ko xiifloo marloo ko rek mu yar xam nga li ñuy wax rek mooy dañu naan jigéen buy sëy mën naa muñ lépp ba mu des xiif ak mar as gor bu xiifee mar bu deretu gor dëgg desut ci yaramam wi mu def lu muy réccu moo tax xiif ak mar mooy li ma la wax nii rek léegi dañ cee war a jàngee ñun di dimbale ñi nga xam ne dañuy xëy di wéri lu ñu lekk wala lu ñu naan te duñ ko am ñu mën di leen dimbali benn ñaareel ba it ñu xam ci yàlla moom mooy kan ndax ki nga xam ne da laa digal da ngaa gis yàlla gisoo ko gisuma ko xaw ma fu mu nekk def ñoo bindal wàcceel ñu ay ci ay yónente ci ñun ñu gëm mu tere ñu lekk ak naan keneen ku ñu terewal lekk ak naan mën nañoo bañ wala nga gis na moom day nag taw wax di yàlla weer daa bëri wala nangam ak sàngam waaye doo ko dégg ko wax dañ koy def parce que lan moom mooy waahidul qahaar moom mooy aji ki nga xam ne moom moo bind lépp moo tiim lépp amal lépp ba pare nag tànnuñ ci seppi ñu ci samp ba pare ne lu ma bind yéen a tax ma bind ko du garab yi du mala yi du picc yi du géej gi du suuf si du dara lu yàlla bind te du doomu aadama tax mu bind ko soo koy wax nag boo nee doomu aadama tax yàlla bind lépp am na ñu dul dégg waaye suñu borom moo bind lépp ngir ñun buñ ñëwee duñ am benn coono boo soxlaa dox nga dox ci kaw suuf boo soxlaa tabax nga tibb ci suuf tabax boo soxlaa jën nga dem ca géej ga napp boo soxlaa mango nga dem ca garab ya witt boo soxlaa fruit beneen nga dem ci garab yooyu wuti boo soxlaa yàpp nga dem rey sa benn ganaar wala nga rey sa xar wala nangam kon doomu aadama moom lépp yàlla li mu fi am mooy jaamu yàlla waaye nag dal ko wax ba pare la jaamu yàlla ci biir jaami yàlla yi booy jaamu yàlla jaamoo ko ci biir jaam yi ci biir jaamam ñi nit ki boo bëggee mu bëgg ci yow da nga koy fonkal li mu am. naka nga jàngate weeru koor wi ren du ma nekk musul am mais man ba ma juddoo ba tey maa ngi koy soog a fekk kooru chrétien ak kooru jullit si daje. waaw ban jàngat nga ci am. moom wax naa ko nee naa leen Sénégal ren ba ma koy wax boobu wooraguñu dama leen ne Sénégal ren bidiwoom dafa tàkk Eva lépp lu waay di ñaan nay loo xam ndax loo ñaan suñu borom bu saxol setee dina la ko may ñaareel ba mooy Sénégal ren dañ ko dégg fu ñu ko mës a dégg Sénégal ren lépp lu waay doon lijjanti mu dëgër boo ca delluwaatee di nga ko am biddeewam moo aaye li du hasard de waxuma la koor yu daje yi waaye am na leneen ni baatin bu làmboowaat duggaat ci biir leneen lu duggaat ci biir loo xam ne suñu borom dafa delloo buum ca booy booy ba. coupe du monde bi kon mën nañu ci am yaakaar benn parenthèse la rek balaa ñuy duggaat ci leen. waaw damay wax ne du ma wax ci football waaye nag maa ngi leen di ñaanal suñu borom mën na ko yàlla na leen ko defal ñu ngi ci rafet njort nag bu baax taxaw seen ginnaaw gunge leen ndax ñun ay patriote lañ ay jeunes lañu te dañ leen di gunge waxtu wu ci nekk di leen xaarit nag ci lu baree bari waaye gëm nañu ne Sénégal incha allahu taala bu ñu boolee xol yi ànd dimbale miskin yi fexe ba ñi am problème mu location xeet googu ñu jàppale leen hôpital yi ñi am problème mu ordonnance ñu dimbali leen dem ci ñi nga xamante ne nii ay miskin la ñu fexe ñu lekk naan ñi nga xam ne dañ leen a yoreel ay salaire ñu fexe fay leen Sénégal amul fu mu mënul a yegg ci àdduna ci lu mu mën a doon nag xanaa man Sénégalais ci lu mu dugg jël ko moo xam day foo moo xam liggéey moo xam moyen lañ amul waaye Sénégalais lu mu dugg mën na koo jël. ci weeru koor la ñuy des parce que dafa am loo xam ne yàlla moo ko bindaale. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.